dikkati na ci Sénégal mbaa dafa am weeru ñii ak weeru ñee le quotidien ne ma en tout cas korite gi moom ren jii ci pëcc xoola am ba ñuy door moom daal dina ñuy booloo benn koor moo daal di am ci réewum Sénégal waaye kori gi waroona ñenn ñi nag ña ngay xamle ni am nay localité yu bëri ci réew mi yoo xam ni gis nañ fi weer bi rawatina nag bët saalumu réew mi le quotidien ne ma waaye commission nationale bi moom nee na gaaw rek samedi tribune yéene kaay ne ma tàmm nañ ko def nañ ko wari nañ nag ci wàllu pëcc xoo Sud Quotidien naan kon amati na kay mooy korte goo xam ne ci ñaar ci fan lañ koy amal ci wennum réew aljuma ji dina am tey ñoo xam ni daañu wari niki ëllëg ci samedi gi nee ñu dina am ñoo xam ni dañuy wari te ñaari communauté gi yépp nekk ay julit l'observateur sampub laaj mbaadu nag weer wi du wenn woo xam ni ñoo ko bokk muy daal di tàkk di jayi ngir ñëpp tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany daal di nay samp laaj président Macky Sall fan lay jaar ba bokk ci les élections moom Bougane ci tribune yéene kaay naan dëgg la F24 laa bokk plateforme boo xam ni daanaka dugg na ci taarix mësta am ci réew mi muy société civile muy politicien foo mënti bokk daal di nga ne ci sarax ngir daal di wormaal réewum Sénégal sàmm la nga xam ni mooy sunu caatum réew Bougane ne dama ne xeex bu am ci réew mi ci troisième mandat bokk naa ci te xeexu président Macky Sall duma ci des gannaaw duma ci doon waya géy naan xam nga li ma lay wax mooy fii Sénégal gii nga xam ni fii laa dëkk fii laa yaroo Sénégal gii laay xeexee troisième mandat bu président Macky Sall jaaree ko nag ci F24 bi nga xam ne kenn mënu koo taxal kenn mënu koo tilimal Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall am na ñuy laam-laamee naan dana sampaatam déet géy naan man daal gaw ma ni boobu honnêteté mi ngi ci moom man la ma gis mooy président Macky Sall dafa fas yéene samp ndëndëm wor sénégalais yi ci kàddu yoo xam ne joroon na ko ak ñoom maa ngi tàmbali mandat boo xam ni mooy sama bu mujj réew mi ko di jeene ma Idrissa Seck nag moom mbaadu bii mooy mujjanteelam ci wàllu politique conseil économique social ak environnemental lu toll ci téeméer ak juróom-ñett ci téeméer ak ñaar fukk ci conseiller nee ñu Idrissa Seck na able te moo ne day idée président Macky Sall ngi am relation boo xam ne compliqué na jaxasoo ni wëñ kenn bëgg ta bàyyi mbagguk moroomam te xam nga président Macky Sall mi bés bu ko idi bàyyee image am dana yàqu fa yallaaxu l'observateur naan gise nañ de te gise bi nag ngir waxtaan ba déggoo ci kàddu la te fan yii daañu génn communiqué waxtaan ci seen gise boobee tribune yéene kaay naan kon kaay maa mën maa ëpp doole maa lay wax nag diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall la fa xewoon démb ca palais ba dëgg la moom président Macky Sall dalal na ndaamal Kajoor ca palais waaye nag bu doon sëy la jàppale ni tas wa am na démb maye baat tàbbi na waaye nangu baat daal dinay tàbbi yéene kaayub dee média bi ne ma mani la sëy bu doxoon diggante idée président Macky Sall jeex na xanaa kay fi mu ne jàpp idda ci des tribune yéene kaay ne ma waxtaan nañ ba daal di déggoo ci seen biir diggante idée président Macky Sall nee ñu ku ne na bàyyi mbaggu moroomam réeroo amu ca wax ju ñaaw amu ca waxtaan wa déggoo la ñu def ñu ne sëy bi daal mënta dem nan ko tas l'observateur naan gise nañ te fan yi daañu wax tribune yéene kaay na ko du nee naa la maa mën Idrissa Seck kay mooy wax moom ci boppam du yàgg dara dina génn xam le ni bàyyi na Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kaay ne ma ña bàyyee assemblée nationale ak boppam ak yàlla moom moo di waa APR fi mu ne nii nag ñàkk ganu ñàkk daanaka témboo ak opposition bi ci assemblée googee moo leen di bëgg faat fi mu ne liggéeyu assemblée nationale taxaw la def dara doxatul ci gile assemblée bu Sénégal ñu daal di tëj ràpp assemblée nationale amul genn dogal goo xam ni jël nañ ko wa benn loi boo xam ni voté nañ ko fa moo ne day député yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi ñi ngi laaj ay laaj assemblée nationale ak i jëwrin ak ñenn ñoo xam ni ñi ngi jiite lenn ci réew mi waaye France réew mi jaxasoo ba maar day taali la problème yi daal di bari lool luubal geeg def maa tey gi mel ni tulleeg maale tribune yéene kaay ne ma député opposition bi di laaj ñay luubal ak ñay def la leen saf ci réew mi ak ña nga xam ne ñi ngi dund tooxi dóora te ay doomu aadama teg leen ko lu ko waral assemblée nationale ne gis naa seen laaj ti jiw ma tribune naan man mauvais perdant rek APR daal di opposition timboog moom fi mu ne moo koy bëgg faat le quotidien naan man bu mu neex ba ngeen fàtte ni ñaari Corée am ci réew mi ren tribune yéene kaay naan kon bu mu neexit ba ngeen fàtte ni tailleur yi daal dina ñuy déborder lool ren ci réew mi njëgug dem ak dikkit ñu daal di koy yokk lool ci réew mi l'observateur naan kon fi mu ne ragal xar ak grippe aviaire tax na ci korte yi gaa yaa ngi roñ daw bu nag wi le soleil yéene kaay naan lu mu métti ma xamal leen kanema département de Goudomp la nekk suufu mankaañ ñi la dëkk la goo xam ni neex naa nopp loo neex naa dunde le soleil naan man tey laa la koy xamal ngir boo fa demee xam ni daal daanaka aljana ju ndaw la l'observateur naan man lu toll ci 1 milliard ci xaalis woo xam ni baaxul foo biyee daal dinañ koy teg loxo ci Kër Massar ñeenti nit ñu daal di leen ciy jàpp bokk na ci koo xam ni ab gradé la ci armée nationale bu réewum Sénégal lob na feeñ am du feeñ Sud Quotidien ne xarala yu yees kay ci Sénégal nee ñu dina feeñ waaye gët moo ko dul gis tribune ne ko moo taxit ñooñee nee ñu kori gi daal dañ ko yóbbu ba samedi ñeneen ñi ne aljuma moom war ci kattanu borom bi ndax yeneen réew yi nee ñu dañuy feeñ tribune yéene kaay naan man waaye kori day am lu muy àndal kori teg ren gii nar na metti lool ci góorgóorlu xam nga njëkk yi moom dafa cher ba jéggi dayoo rax ci dolli commerçant yi amuñu benn yërmande ci askan wi bu
tabaski ñëwee ñu ne yokk Noël ñu ne yokk Pâques ñu ne yokk gàmmu ñu ne yokk màggal ñu ne yokk xam nga ginaar mi nga xam ne juróomi téeméer nga suqi woon saaf fi mu ne boo amul juróom benn téeméer juróom ñaar téeméer ba juróom ñetti téeméer junni ñaari junni mënoo koo am ci réew mi ñu ne déeta waaye la tax soos saf sobleeg pomme de terre ñu ne yokk nañ ko Sud Quotidien ne ma marché bi day fi mu toll nii daal dinay rëppajoo Sud Quotidien naan maan suukar am na sobleeg pomme de terre day am na ginaar it am na di xaar ku leen jënd xaalis bu ñu ko jëndee daanaka moo fi amul puce yi moom daal dinay jàmbaa jolle ci marché yi docteur Yankuba Ndoye di artu nag gaa yi ci grippe aviaire bi nga xam ne mi ngi ci réew mi naan nanu moytu nag yéen nag cër ci ganaar yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci marché bi ndax nag fi mu ne mbir yi dafa jaxasoo ndax grippe aviaire bi L'Enquête Quotidien ne man la jaxasoo koy mooy Karim mi nga xam ne nee ñu bindu nañ te bindu googee joxu ko sañ-sañu wote ci réew mi Karim Meïssa Wade yéene kaay bi ne ma bindu na ci liste électorale bi niki nag na mu ko defee woon 2018 waaye moom Karim article L29 moo ko daal di tënk yéene kaay bi ne ma daanaka chance yi tuuti na lool ci Karim Meïssa Wade bu fa amul sax ngir mu daal di mën a bokk ci élection bindoom gi daal di baax tant que réhabilité wuñ ko wala it ñu daal di koy amnistier article L29 bu code électoral bi ci boppam laaj ba mooy ndax méngoo na ak càttum réew mi njëga si laa ne coow li kay lenn la mooy code électoral bi ci boppam la ñu war a yeesalaat fexe ba képp koo xam ne lan la daanoon tëdd nga ko ba mu jeex soo génnee nag am sañ-sañu wote ci réew mi waaye loolee moo amul dañu lay tëj juróomi at ne la wote moom mënatoo ko def ci réew mi tànk nag joxuñu la sañ-sañu ne la woteel direct ci News naan man parti démocratique sénégalais day kaddu yi nga xam ne Idrissa Seck jor na ko maître Abdoulaye Wade daanaka acam daal lañ ci daal di tontu ne juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñaar Wade am ko Idrissa Seck ma nga xam ne Wade defal na ko lu ne toog di ko xas acam lañ cay wax def na ko ministre ñaari yoon génnee ko ci ñàkk xameel gi ko askan wi xamul woon Idi nag bu taxawee naan Wade daf maa dig yu sakkan lool te defu ca lenn gaaye naan kon xanaa da nga fàtte ñaari yoon yim la fal ministre defoon ko nag ci jamonoy Abdou Diouf bi nu yaatalee gouvernement gi libéraux yi naan kon duñ la tontu yow Idi amuñu sa jot critique yéen kaay naan man fi mu toll nii de Idrissa Seck tal ne leneen ndax ubbi na nag beneenuk front ak waa Benno Bokk Yaakaar gaa yi ci boppam nekk ci conseil économique social ak environnemental ñoon ni fi ñukk Idrissa Seck ci réunion démb bi di yàq bu nakari tribune yéen kaay ne ma waaye Idrissa Seck nee na président Macky Sall na atte ndax nag fi mu ne artuwul waaye ci atte la jëm ca conseil économique social ak environnemental Idrissa Seck ne juróom-ñetti responsable APR dañoo fipp ci moom tax ba njiital conseil économique social ak environnemental di njiitalit parti réew mi naan président Macky Sall wax ci Sall waxal ci say doom balaa lamb ay di ñaaw critique yéen kaay ne ma dafa romb ñaaw sax ndax nag conseil économique social ak environnemental bii mooy bu njëkk ci taarixu réew mi mu war a amal session amalu ko juróom-ñett nag au conseil yi nga xam ne dañoo bokk APR ñoo boycotté daje ba ne Idrissa Seck nag warta continuer jiite lii gannaaw bi muy diiroon teg mbagg Macky Sall Le Soleil yéen kaay naan man majorité ba yëngu na te idée nga naan kalaame naa leen président Macky Sall Le Témoin yéen kaay naan man leen am na Idrissa Seck Africa Intelligence dafa ne woon James Johnson mii da koo jël moom Idi ngir mu puudar ko capp-cappal bitim réew man koo nangul candidature am bi waaye gars yi nee nañu amul de moom Johnson mii xaritu Idrissa Seck la yéen kaay bi de Le Témoin naan ma bul dem fi mu ne kay Benno Bokk Yaakaar ñoo yor coow li coalition ba nag cib tasar la daal di jëm ndax observateur yi neenu ñetteel bi mandat daal moo nar a tas coalition bi ña ca ànd ci boppam moo bariwul Walf naan man mbaa xam nga ni fippu am na ci Idrissa Seck Le Témoin naan kon dama ni Benno Bokk Yaakaar ma nga jëm ca tas laa wax Abdoulaye Diouf Sarr ci l'Indépendant yéen kaay mel ni ku naan fukku tas man fi mu ne nag CCR moo dajale kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir APR ñun kay sunu position daal dinay leer ci mbir mi nee ñu président Macky Sall moo war a ut beneen mandat ci réew mi te lépp loo xam ne war na mën a tax président Macky Sall am mandat taxaw na article 27 bu constitution bi nee na ko géew baa ngi koo bëgg bëreel sëggal yow président Macky Sall mën nga fee daagu naan xam nga waxu Idrissa Seck yi ku ci dóor sa doom dafa fekkoon nga nenn ko ba mu jiitee conseil économique social ak environnemental la mënta wax président Macky Sall lu ko saf Diouf Sarr naan tey laay wax ci Yewwi Askan Wi xamal leen ni façon ba nuy opposé ànd ak république nu mu war a doxee dañu war a respecter loi yi respecter règlement yi te loolee képp ku yëngu ci wàllu politique da nga koo war a xam l'Indépendant ne ko waaye Diouf Sarr doo wax ci front bi nga xam ni F24 la ne président Macky Sall amul sañ-sañ sampaat ndëndëm Abdoulaye Diouf Sarr ne bañ a am sañ-sañ F24 carte réew mi bu gën a fort yéene kaay bi ne ko tey laa lay fàttali M23 Diouf ne ko déet bokkut ak F24 dara ndax nag 2011 M23 dafa tere président Abdoulaye Wade la mu bëggoon ne bu jógee ci nguur gi jox ko doomam tey jii nag F24 mani la nga xam ne yoon tëral na ko ci réew mi la bëgg lànk ba ñu ko laajee ci amnistie Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall dafa ne ñoom ñaar ci boppam dañoo taxaw weddi ne laaju ñu bëgguñu te kaddu yooyee jàpp naa ni kaddu politicien rek la Abdoulaye Diouf Sarr ne nañu yónni yàgg bawul dara mbir mi dina leer kan moo laaj président Macky Sall ku ko laajul amnistie Diouf Sarr naan yàgg ma ne bawul dara critique yéene kaay ne ma boobu Ousmane Sonko day ma nga soobu waat ci beneen front bi yoon nag plainte ba ko
Frédéric Nappel daal di defal loolee la division des investigations criminelles bëgg lijjanti fi mu ne nag dig mang ca tànku Ousmane Sonko bien bon réew mi quotidien naan maan nguur gi day la mu waxoon day nal opposition bi ni limon nal ko ba lépp lu cay ndox daal di jeex réew mi ne ma lii nag dafa mel ni président Macky Sall da ko mujjee def ci Pastef ña ngay jàpp gaayu Ousmane Sonko yi fas yéene seeyal partem bi fa yallaahu l'observateur jox kaddu docteur Abdourahmane Diouf mu naan Sall day fa munu jëlee fa munu jëmee ko yées président Macky Sall fi mu ne caxat-caxatee na réew mi fas ñu yéene dugal ci kaw goo xam ni maar day taali lii président Macky Sall teg askanug réewum Sénégal day yàlla na nu jik tribune yéene kaay naan maan Sitor Ndour lañ ko jiiñoon viol daal di nañ ko ci setal wecc ne gisuñu luñ ko taqalee Gabriel Kane ci tribune yéene kaay naan jigéen daal bàjjo bi moo tumranke ci réewum Sénégal xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom benn joxoñ ne dañu maa sàkku ñu xëy ne preuve amuñu ko loo ci manti jéggit jigéen moo tumranke ci réew mi tribune yéene kaay naan kon sant ba diine tumrankewul ci réew mi keroog ca laylatul xadr ba Baye Cheikh Mamour Insa day wane na diine wane pas-pas akub ngëm wan xale yi ne yaru dëgg-dëgg mën na lu ne ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm